moom moo di ci corniche Daara rek jox ko jàmbaari Sénégal ji Ousmane Sonko bañkat bi Ousmane Sonko ñoo di Sénégal ñoo lànk ñoo bañ góor jigéen du gaam Mamour ñoo lànk ñoo bañ ndaw ñi dañoo sonn dëkkee nag foofu nga xam ne nag moo di ci Ndindi ñu war koo defal li nga xam ne nag moo di campagne électorale bi nga xam ne nag moom mooy di moom la ñu nar a amal fi nga xam ne nag moo di ci ñoo ngi fii nga xam ne nag moo di ci corniche Daara Jolof ngir rek amal li nga xam ne nag moo di suñu campagne électorale fii nga xam ne nag moom moo di ci corniche Daara Jolof ñu ànd ceeg ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké bokk ci coalition Yewwi Wallu waaw ñu war ko wote fi nga xam ne nag moom moo di ci département bu Mbacké képp koo xam ne nag da ngaa faral Sonko moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag moom nga war a voté fii nga xam ne nag moom moo di ci muy bulletin wàllu bi la ñu war a voté fii nga xam ne nag moom moo di ci Touba ci département bu Mbacké. rawatina sama waa nga xam ne depuis des années mën naa ne 2012 ba léegi bu fi xewoon ci wàllum politique yi yow muy benn quartier boo xam ne nag dañ leen a fàtte ci lu bëree bëri moo tax jeunes yi fi nekk amatuñ yaakaar ci benn politicien wala kenn ku fi ñëw di leen jox ay promesse ndax yaakaar naa dañ leen a promettre ba boo ko ñëwee sax léegi di leen wax damaa am nit ku may seet si discours bi ñu lay njëkk a teg mooy lan lay joxe ak lan lay maye ma ne leen ba avant ñuy judd ba léegi ñu ngi leen di may ñun judd nañ màgg fekk ñu leen di may googu lañ fiy jëlee parce que ñun suñu avenir ak suñuy avenir doom nekkatul ci ñu ñuy may waaye nañu fexe ba am ay responsable ay leader politique yoo xam ne suñ ay feebar dina nekk seen i feebar suñ ay jàmbat dina nekk seen i jàmbat ñoom dinañ ñu yëg te jamono ji ñu toll nii nag ku suñu politique xam ne ki xew teg ci temps bi moom mooy Yewwi Askan ak Wallu Askan ñun nag loolu la ñuy incarné fépp fu ñu dem ba tax na buñ gënee déggante ak honorable député mii toog di sunu mbokk di sunu wóllëre di nit koo xam ne dañ koy suivre partout waaye mu ànd ak ay gor ànd ak sunu leader muy le président Ousmane Sonko kooku nga xam ne tey yéen a xel yi taal na xel yi gën na ci xol yi mu tàbbal ci Sénégal jiital ko ci kooku ñun moo ñu def ay patriote kooku moo tax ñu xam valeur Sénégal kooku nag ku ñuy bëgg dañuy bëgg ak moom ku ñuy bañ dañuy bañ ak moom ndax xaaruñ ci moom 15 xaaruñ ci moom dërëm ëllëgu Sénégal la ñuy xaar ci moom beneen bi ñu topp mooy honorable député ñun ñi nga xam ne yéenay les 5 investis sur la liste départementale yow nga bokk ak sa yeneen i nawle ñu investir leen ci liste bu baax bii may bëgg a tudd zone bii moom jàpp naa ne Touba yéen ñëpp xàmme ngeen comme jant bi le jour ji bu ngeen demee Yewwi Askan Wi dina fa nekk beneen ak beneen dina fa nekk mooy ñi may bañ a tudd mais na ngeen jël bii def ko ci enveloppe yi ñu fay député yi nga xam ne ëllëg dinañ xeex góor jigéen ëllëg dinañ xeex lu bon ci Sénégal ëllëg dinañ jël ay ressources Sénégal waaye dinañ delloo Touba yelleefam mu mel ni dama fi gis sama ay sang ndax ñii sama ay mbokk la sëñ Mourou Xabaan ma may seen doomi sëriñ Takkum sëñ Fallu la sama doomu nijaay la kon sëriñ Cheikh Thioro mi sama doomu nijaay la ma présenté leen ko dinañ ko dénkal waa koñ dama ne mosu leen ma war te du ngeen ma war ci jëmm ji ndax kor la ànd naa Ousmane Sonko ba muy métti 2017 kenn xamul woon Ousmane Sonko 2018 noonu mu ngay xeex Touba ba yaakaar naa élection locale yi nga xam ne da ngeen leen a yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf bii dañuy yëkkatiwaat ba ci kaw yëkkatiwaat ba ci kaw dóor ci suuf naxaate jeex na fi réew mi naxaate jeex na fi parce que yaakaar naa tey yéen ñi nekk fii dërëm indiwu leen man nag damay wax ne à partir d'aujourd'hui damay bokk ci parti Pastef bu Touba te fii dinañ fi taxawal ay cellule jëm 2024 fal ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko waaye nag xam nga lépp pour barrer la route 3e mandat bii la
ndax tey li xew Sénégal ñun ñëpp suñu rongañ di tuuru ay doomu réew mi ay patriote ñu jël leen yóbbu leen ci kaso bi sacrifier leen massacrer leen Macky Sall moo ko def Macky Sall moomu moo bëgg a jël seen doom yi def leen ëllëg ay ñoo xam ne dañ leen inscrire ay genre Macky Sall moomu moo naan seen dret Macky Sall moom moo tax tey pauvreté bi yokku kon dama ne kenn dootuñu nax temps bi nag xëju fi liñ fi bëgg a wax yëpp lépp te da ngeen am leneen lu ngeen di def fii ba 0 heure fii ba 1 heure du matin waaye jàpp leen ne Touba moom bu ngeen fi amoon 52% wala 60% jàpp leen ne tey 74% c'est possible parce que liggéey ngeen ko dama leen di jaajëfal parce que dama leen di suivre partout dans les réseaux sociaux liggéey bi ngeen di aboutir am na solo liggéey bi ngeen di def am na solo téeral ko foofu nit ñi nag jamono ji nga xamante ni ñooy suñuy wujj nelawatuñ naanatuñ parce que la défaite est acquise leer na ne leen am nañ défaite ba pare kon spécimen bii ma leen indi mooy bu baax bi Abdoulaye Wade xàmme ngeen ko waaye bii mooy wàllu askan su ngeen ko wàlloo ba pare incha allahu rabbi déwén heure bii honorable dina leen yeewi ànd ak président waaw tàcc leen ma la waay rajat tàcc rajat tàcc rajat tàcc cey wala zek cey wala zek cey wala zek rajat tàcc rajat tàcc rajat tàcc waxaan kala masala wa tamani wa tamani Sëñ Abdoulaye Cissé Cissé Ngari Njar Buy may laa sant loolu ñu leen ñëw Cissé Ngari Njar Buy jàmbaar ji moom la ñuy waaj a jox kàddu gi ndeysaan sant bi mu téye micro bi xam naa ni ak bëgg la ku bëgg Ousmane Sonko la ku bëgg sëñ Cheikh Thioro la waaye ku bëgg sëñ Moustapha Diop Lambaye la kon na ko ñëpp tàcc ñu jox ko kàddu gi rawatina sëñ Cheikh Touré xam nga dafa am lu mas a woote war ko si may ngir Touba ngir ab dox ngir Pastef tey nag dafa laaj la jëral laaj mooy nekk la wax ngir doon jàmm ak la wax may candidat jàmm ñu ëpp na woo leen ne mbooleem suñu parti politique wala coalition yi ay tur wala fépp la ñuy jub Yewwi Askan Wi loolu askan wi waraloo doon bàkkaar ak ñoom si ak si loolu xam nañu li ngeen dégg yéen askan wi mooy laaj moom mu leen di wax ndax dañoo bëgg ngeen déggante moom waaye ñoom bu ñu ñoom suñu demee fële ca Mbambilor ba muy ensemble noppi dañoo wax ak ñu lool dañuy laxas ay tubaab ñu bañ ngeen xam dafa maa seen anta ñoom mooy suñu leen di bi ñuy wax ci lool ngeen di jàpp jàppale ëpp na woo leen ci jamono yële ànd sax di koy ñoo war kilifa diine yëpp wax ak ñoom yee leen ci biir góor jigéen xam ngeen góor jigéen ñu àndi dafa def ndax ca jamono yi dëkk ya dañ ko jàppoon ni jàngoro jamono bi jàppee duñ ko jàngoro ñu ne dañ leen di jox seen yelleef pour mu saf nga doon góor jigéen France tey wala yenn réew yu mel ni moom sa doom ji am juróom-ñetti at su ko neexee sax mu tànn la bëgg a léegi góor jigéen wala mu nekk trans wala yaasu billah loolu nag gis nañu ay école ñu tàmbali maanaam di leen di formé suñu parlementaires yi ñu leen di jël ci ay séminaire di leen di waajal loolu la ànd sàmm di koy dénoncé wala ko kilifa diine yi ñoom ñëpp ñu torlu ci torlu mooy signé ci wolof kilifa diine yëpp ñu mel ni sëñ Moustapha sëñ Mbaye Sy Babacar Sy Mansour ak seeni naataango daal di wane ne ko biñ ko yóbbu assemblée nationale député Benno Bokk Yaakaar yëpp député ko laal duñ ko jege am ñu nit nag daa mo ndax suñu borom wax na yonente bi nekk waxal ñu di nekk képp ku gis lu ñaaw ci ñoom na ko dindi ci ay loxo su ko mënut mu wax ko ci làmmiñam su ko mënut mu fas ko ci ab xolam te jamono bii dem nañ ba fas ci sa xol sax yombatul ndax Idrissa Gana Gueye dina taxaw ne bu sol mayo fay ñu ko tey dara yéen nag askan wi le 31 suñ borom may na leen passé maanaam may na leen occasion pour leen mën a dindi ci seen loxo dindi bi mooy dindi fi député yi nga xam ne dañuy laaj ay visa député yi nga xam ne
dañuy def ay projet waaye député yi nga xam ne dañuy dooleel loolu jigéen tey war ngeen leen dindi nee na leen na tànk amaana leen lu ngeen war a dindi mooy troisième candidat bi ñu ko sama naataango di wax loolu nag le 31 yéen waa Touba xam ngeen du ngeen ji nee nañu Touba nag bu ñu tumurànke infrastructure maanaam am wala Touba laay wax yéen dugal ko ba mu jeex yéen mën a yóbbu ko fii toog seen secteur ak i naataango soxna Sële Mbow ak ñi leen mën a wax te nag ngeen xam ne du ci wéet man mii di wax ak yéen jàppaleen ma def député waaye Moustapha Diouf mii bàyyi léppam jël ay moyens tey li ñu topp ci cortège ëpp na 100 millions te kenn faru ko da cee def léppam man ma def ci sama lépp ñëw jàppale ñu ay député sañ seen xorom yi dañ ko bëgg waaye duñu jéem a boole duñu mën a boole su demee ensemble yàlla tere bëgg faa nelaw di ko ñenn ñi di def duñ ko ci baax Ibrahima Fall may leer bi koo xam dégg nga ko du ma ci baax Diouf du ma ci baax Ibrahima Gueye nay leer loo ci poos bi indi télé ci poos dafay dénoncé su Cheikh Thioro Diarra di am lii daal topp ne ko waru ko kenn du ko fàtte ñu ngi leen di ragal loo cohabitation dara du ci dëgg li nga député li ma war a tuddee mooy ab jàmbur nag moo war a jàmburee président dañ koo fal te ko ca kaw ñu jox député yi ne leen saytu leen lool waaye lan ngeen di dégg ñu wax député yi président man sax su ma ko bëggee wax dama naan yàlla na Ousmane Sonko jëlee waaye bu ko jëlee bu ko kenn jox majorité écrasante baaxul na réew mi di dese di yor at bi képp de xam ne dañ koo fal góor a ngi nii jullit a ngi nii ñi ko àndal ñëpp ay góor lañ ay jullit lañ na ngeen xelu leen bala ngeen a xelu ndax képp koo xam ne voté nga benn bopp yaakaar su ngóor jigéen lawee ci réew mi na la wóor ne am nga ci responsabilité lañ leen jox ngeen di lekk bu boobaa day mel ni dëkk ngeen naan seen alal la naam ndax yéen a ko fa nag te yéen a ko Sénégal li mu am ci ay ressources naturelles ñu ko defal réew mu amoon ñaari rek développé nga Qatar ka fa gën a ndóolu 5 millions 800 lay jox par weer Sénégal bi am na gaz am na zircon am na pétrole am na cobalt am na basalte am na ilménite am na lithium am na lépp ba pare gën a ndóol wasalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa kon bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi kilifa yi toog kilifa yi ñu ànd lépp di jégal ñu ngi ak dégloo li ñuy wax dafa am solo surtout yéen jigéen ñi na ngeen xam ne ñaari xob rek moo am importance ci département bi yéen li ñuy wax ci yeneen département yi bu seen yoon nekk muy xob yi ku bëgg fekk Ousmane Sonko ci lim nekk wala nga bëgg fekk Abdoulaye Wade ci lim nekk xob baa ngi nii xam ne leen yeneen xob yi jar a xàmmee nag mooy mañam kase bi nga xam ngeen mañam kase yéen jigéen ñi yéen laay waxal surtout ñu amagul ci kër góor bareetul de te bu fekkee Macky Sall bu jàllee di ñaan ci Serigne Touba kenn dootu am jabar jigéen góor ñëpp léegi ay góor jigéen lañu wallahi ku ci daw da ngay dégg nit la feree karaj bu ngeen bëggee jëkkër ju baax ci farata Yàlla ak sunna Muhammad déglu leen message bi Ousmane Sonko di wax message bi Abdoulaye Wade di wax message bi Yewwi ak Wallu yi wax te ngeen ànd ci yéen nag ay murit ngeen te am murit dafa gaaw a mbëkki miir dafa gaaw a daanu mais nag yéen da ngeen di naan café te café bu ko naan dama naan jar am na ñu fii ñëw naan ay mbàkke lanu te nag da leen Serigne Touba waxoon rek loolu lañ leen di fàttali bépp Serigne bu topp ngóor ëllëg yawmal xiyaam ya politiciens yi ne bokk seen kuma yi loolu na ngeen ko xam ñun Serigne Touba rek lañ gëm ñoom bu doon li ñuy wax dëgg la tey njëriñu askan wi bu boobaa dinañ ànd ak ñoom ci li ñuy ànd ak ñoom waaye xalaat leen li ma leen di wax da ngeen def ci attention yow nga ne sa baay ci ko jur Serigne Touba ko jur nga topp Macky Sall mu manqué nii nga xam ne tekkiwul dara diggante dem ak tey di naan deretu Sénégalais yi di sàcc alalu askan wi ànd ak tubaab yi di complexe bu bon bu yaxaree fii kanamu tubaab yi
nga ànd ak ñoom muy jaamu tubaab yi yow mi ne surtout sëriñ bi nga koy jaamu loolu dafa suufee bu Ousmane Sonko mën a jógee Casamance amul nijaay Touba amu fi mbokk nee naa la Ousmane Sonko mbàkke yooyu di wax noonu su fi Ousmane Sonko yegaloon ak ginaar gi duma leen ñoom ñëpp boo yaakaar ne su ngeen yaakaar ne waxuma ko rek te moom laa commencé fii Touba la dëkk Serigne Touba la ñun Macky Sall moo si dugg suñu xol parce que ñun bokkul ñu naan ay dama bàyyi Macky Sall ñun mosuñu ko jàpp bañ xamee ne Serigne Touba la bañ boobaa lañ ko woon ginnaaw pour Serigne Touba nekkul ci sa xol mënoo nekk ci xolu murid yi Macky Sall mës ta gañe Touba mës ta gañe tamit fépp fu am murid ne muy Italie muy dëkk murid yi dëkk Serigne Touba yëpp Macky Sall mës ko gañe te bu lebal Serigne Touba nag ker murid yi lay fay guddi waaye li tax murid yi di ko fay nii ñu koy fay moo leen ko ci gàttal daal man Moustapha Diouf la Mbaye képp ku ñëw yor bopp fas bi ma ñam kase bi di wax ko Macky Sall naan nan ko woteel na ngeen dagg feri bàjjana wasalaamaaleykum wa rahmatullah na jaar ni ci kaw na jaar ci kaw mën naa jóg salaamaaleykum wa rahmatulah waa Daaru Minam maa ngi leen di nuyu leen ziar ci turu coalition Wallu Sénégal bu Maître Abdoulaye Wade ak Yewwi Askan Wi bu président Ousmane Sonko ñu àndoon tey ñëw fii Seselen man sax moom mooy responsable femme Kër Touba di candidate ci liste bii di liste départementale Wallu Yewwi ànd ci ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ak Serigne Assane Mbacké mi ci liste bi Ndeye Bousso mi ci liste bi ak mbooleem ñu seqal li nga xam ne mooy coalition bi ñu ñëw nuyu si leen saafonte ak yéen nga xam ne ngeen ñu ci campagne électorale jëm ci élection yi nga xam ne ci la ñuy fale député ñu ñëw nag di wax ak yéen ndax élection yi ñu jëm mat na leeral ak enjeu bi wàndal président Abdoulaye Wade dafa àndandoo lëkkaloo ak président Ousmane Sonko fii ci département Mbacké président Ousmane Sonko moo ko tëndee woon ci local yi waaye bii yoon ànd bi ma ànd ak président Abdoulaye Wade ak ni mu bëggee Touba moom président Abdoulaye Wade tax ñu jiital ko ba liste bi ngeen di gis ci la ñuy votelee le président Abdoulaye Wade yëpp Touba waaye ñii nga xam ne ñoo bëgg le président Ousmane Sonko te militant yi ak militants yi ci ngeen di ngeen vote ba ci ngeen di votelee le président Ousmane Sonko pour moom ay député fii ci département yi ci ngeen di xoolee na fii ma ne marché bi dëkk bi dund bi yoratuñ lu ñu doy borom kër yi courant bi gasoil ndox ñaanum xale yi dépense bi lépp ñu def leen ci dara léegi daay lu ko ba mu ñu jëm kay dafa gisatuñ ko ma ne ceeb du diw lépp day jafe-jafe Macky Sall ak i mbokkam Macky Sall ak ñi mu àndal saafoon nañu yow lépp jël alal yëpp milliards yëpp séddoo ko yëngal ko suñu biir jël li nga xam ne mooy teranga ci réew mi jaay ko tubaab yi loolu nag dañ ko bañ a suñu bopp mbéyum gàmm te borom def def boppam te ci carte yi dañ koy fajee ci bureau de vote yi dañ koy fajee nañ fexe ba ku ma mbooloo ci assemblée nationale pour fal mi député nga xam ne moo xam ne troisième mandat pare na ci mënatu ko am kii di président Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade mi naan ci liste bii dañ leen jox ci député yi dañ ko moom ba ngóor jigéen ñu mën a voté loi bi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké mii da koo signé la si jóg réew mi ngóor jigéen amu fi place lu bon amu fi place ñoom di ko ko yaatal ngeen ñu neex tubaab bi ñu ne bu neex leen di leen bëgg ay jullit lañu ay murid lañu ay député yoo xam ne li neex kooku bi moo di tax a jóg kon ñoom ñëpp li ngeen ko xam yéen lañ seen nekkal
liste bu baax baa ngi noonu ngeen ko defee mooy ñu guddal ci gàttal kon maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm. waaw waaw loolu maa ngi sant ñoom kàddu yi macha allah ma ko ñëpp tàccu waaw waaw waaye dama ni dañuy jox nag Serigne Assane Mbacké moom Serigne Ader mu ñaanal mbooloo mi waaw sëñ Cheikh ñaana Serigne Assane ñaanal mbooloo mi waaw wuyu ma Serigne Assane foo wala ñaanal ko sama suñu fallu moo doon suñu war sëñ ñëw Ousmane Sonko sëñ amiin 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 amiin